waaw ku baax ñun dañoo bëggoon xam rek li nga xam ne moom nga xalaat ci violence yi nga xam ne dañoo am ci réew mi ndax jamono ji gis nañ ni faat yi bëri na jamono ji ñu si amoon sax kuñ faat fële ca Kaolack ñu koy wax Mouhamed Cissé moom ba muccee faatu ba juróom bu góor nga xam ne dafa mujjee fi ne ni mi ngi l'hôpital jamono ji ñuy wax ñu bëggoon xam rek violence yooyu noonu yow naka nga ko jàngatee. waa maa ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax a baax maanaam violence yi leen rek moo ko waral mooy parents yi dañoo démissionné ci yar bi ñu war a yar xale yi dara waralu démission bi mooy jóg bu ñu jóg ñun ñëpp waa Sénégal jëm ci wut àdduna fàtte responsabilité bi nga xam ne moom lañu am ci xale yi ndax àdduna génération par génération la ñi fi njëkkoon nekk dañ daan yar moo taxoon seen violation bariwul même bu amoon bariwul ndax violation mosul ñàkk ci àdduna mais ñun ñi bujjee ñëw ñun nag kenn yaratul ku ci nekk yaa ngi xool loo am te xale ci am réew des koy yar waaye damay faral di wax sama xarit na leen boo bëggee yare da ngay yaru boo bëggee yar say doom yaru rek boo yaroo rek ñu yaru léegi nag il faut que ñu delluwaat ci yaru mag ñi waxuñu ñu dellu arrière maanaam waxuñu ñu dellu arrière mais ñu delluwaat ci yaru mag ñi yar xale yi xale dañ koy jàngal diine parce que diine mooy yar xale te boo jàngee ci téere yi fi mag ñi bàyyi jàngal nañu ba jàngal ñu sax na la ñuy soccoo ndax wax naa sànq ne la génération boo gis dafay récolter te ku récolter di nga da ngay jëmbat te ku jëmbat di nga récolter may la génération bi nga xamante ne ñoom ma Abdou Aziz Dabakh ñoom seeni waajur ñoo ay chéragement ñu mel noonu ñoo leen yaroon lañ récolter si ñoom gis ngeen ko génération bi suñu génération àdduna bi vitesse 100 lay daw à l'heure de ce fait que dañuy jëmbat léegi récolter léegi léegi nag boo gisee violation yi mooy kenn yaratul xale yi moo tax même boo yaroo sax da ngay sonn ndax bés boo génnee gis lu la métti saa boo taalee sa tere dégg lu la métti parce que dañu ay du yem ci boppal borom suñ toogee ci koñ bi man ma yar samay doom kenn yarul ñi si des ñëpp kenn yarul seeni doom su ma génnee am na ma métti kon ay du yem ci boppal borom li ñu mën a def nag mooy nañu fexe ba parents yi ku ci nekk sa kër yaay yar sa njaboot avant kenn di la ko yaral yar bi mooy man d'accorduma ci xale boo xam ne dafay jàngi école yenn école war nañ góorgóorlu ba quartier bu nekk mu am école privée bu baax wala école publique bu baax ña fa nekk am formation ñoo xam dañuy mën a yar xale yi de ce fait que xale bi bu mu yendu école su jàngee ba midi wala 1 heure na wàcc ñibbi seen kër mu toog ak seen waa kër añandoog ñoom bokkandoog ñoom bool bi ñi di ko yar di ko xool mais yendu école 1 heure 2 heures ba 3 heures xale bi la fa nekkee yow nekk ko ca kër ga xale bi 19 heures lay ñëw bu ñëwee elle est épuisée day sonn doo ko contrôler de ce fait que man chaque jour su ma ñëwee sama kër du ma maye dara lu tax du ma maye dara benn défaut bu ma gis ci xale damay daal sa kaw parce que xaw ma ba xam noonu nga yéen doom déet kon daal li ñu gis daal li ñu jàpp daal mooy nañu yar xale yi mais nag yar boo ko déggee mooy jàngal mais waxuñu nga jàngal ko ni mais yar mooy jàngal ko ay teggin parce que dañ ne lu nekkul ci yow mënoo ko def ci nit ñu jàngal leen ni ñuy toogee ni ñuy waxee boo génnee ci mbedd mi yan comportement nga war a amee ku la nekk ku la féete mag nga jox ko cëru mag ku la féete xale nga jox ko cëru xale ñu bañ a bàyyi maanaam ñu bañ a bàyyi benn xale buy taxawaal ci mbedd mi maanaam daal nañ fexe ni ma ko waxee mooy nañ fexe ba kër gu nekk parent ba fa nekk na fexe ba yar njabootam soo mënul yar sa njaboot famille bi nga nekk yaakaar na am na benn ndijaay bu fa nekk wala benn bàjjen bu fa nekk nga jox ko mu yar ko soo ko mënul nga xool sëriñ daara boo xam ne gërëm nga ay jikkoom nga jox ko mu yar xale bi jàngal xale bi waaye liñ fi ñu jëm nii xam nga fan lañ jëm xamuñu fu ñu jëm ñun Sénégal xamuñu fu ñu jëm de xam nga fan lañ jëm ci coono ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin ak xol bu metti bu naqari
fa lañ jëm ñun ñëpp koy dund nag parce que kenn yaratul kenn xamoo ñaar dafa am jàngal la ak yar la bokkul jàngale dafa am ku ko mën yare dafa am ku ko mën am na koo xam ne nag mën na ñaar yëpp waaye nañu créer ay centre de formation nañ fexe ba xale bu nekk koñ ba nga dëkk nga di fa jàngee nga xam ne boo defee nag su dul noonu ñu xam ne xale bi def na nag su dul noonu ci koñ bi dëkk muñ lay rectifier ñu rectifier la su dul loolu violence yi du fi jóg. deuxièmement tamit nañ nguur gi jàppale ñi nga xam ne ni ay dañuy yor seen i place di liggéey ñu bañ a xoo parce que dañuy seetaan ci location yu cher damay wax rek lu tax violence dañuy seetaan ci location yu cher dañu ci seetaan da ngay fay location bu cher dëkk ci kër gu cher di añee lu cher di reer lu cher di ndékki lu cher te ñun ñi nga xamante ni ay commerçant lañ bu ñu seetaan dañuy am ba 10 ba 20 ba 30 ba 50 employés mais de ce fait que ñoom bu fekkee ne ñun côté boobu war nañ mën a suqali ci place yi ñi di am ay employés war nañ ko ñoom jàppale ba ñun ñu mën a jël ay employés yu bari pour violence bi aussi dina wàññeeku parce que ñii agressé ñëpp mooy ñi deful dara minuit ñu ngi ci mbedd mi 1h du matin ñu ngi ci mbedd mi ba 2h jàpp kaw ñu ngi ci mbedd mi parce que dafa warul xëy liggéey rek mais koo xam ne bu xëyee liggéey kooku talul di agressé kenn ku am si lu mu jàpp lu mu tuuti tarul di agressé kenn kon nañ taxaw ci côté yëpp ci yar bi nañ ci taxaw ci emploi yi nañ ci taxaw mais tamit ak gunge bi aussi baax na ci aussi man am na loo xam ne dama koy maam bu ab koñ bu nekk nañuy xool parce que nga koñ bu nekk ña fa ay caay-caay ak ay bandi yëpp di def ay naka su dul noonu nit ñi xam nañ leen bu fa sa doom di fréquenté xam nga bu fa sa doom di fréquenté xamul moo xam dañ fay toog di dox yamba moo xam dañ fay toog di naan ataaya moo xam dañ fay toog di naan café xam nañ loolu tamit nañ koy dénoncé koñ bu nekk ña fay agressé nëbbatuwuñu laqatuwuñu dañuy bàyyi waa koñ bi ku dëkkul ci koñ bi ñu agressé la léegi loolu tamit nañ ci jóg aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi bu ñu bëggee nag njaboot gi yaru ñoom nañ jéem a yaru ñoom tamit ñu nekk ci kaw nañu wane jikko yu rafet wane ay teggi ñu rafet wax bu dal wane lu rafet daal loo xam ne ñun dañ ciy xool mais ñoom mënuñ ñoo yar ñoom ñi ci kaw mënuñ ñoo yar xale yi wala ñu digal xale yi yar te fekk ñoom yaruñu bi may doog a jógee daara ja dama ñëw toog suñu kër ma toogee si ma boutique ma yor boutique ni di jaay ma toog ci buntu boutique bi ma dégg ay xale yu ndaw ay 6 ans 7 ans ñi daggalante ay saaka mais comme que damay jógee ci daara ja ma du ma leen tere du ma leen waxtaan naa leen bàyyi ci biir ma leen bàyyi ci biir ñuy saagante ngoon si grand frère yi ñëw grand frère yi bu ñëwee ñoom tamit ñuy daggalante ay saaka ma xam ne xale yi ci mag ñi lañ ko déggee kon violence yi moom du fi gaaw a jóge parce que nit ñi dañu jël islam gannaawal ko jël yaru islam gannaawal ko comme si dafa nekk loo xam ne dafa xeewi te yarul xeewi gis nga ni soo bëggee bu ëllëgee mu représenter quelque chose ci réew mi da nga koy jàngal ba mu fees dell yar ko ba mu yaru ñaar yi mooy yor réew jàng ci la xam-xam aju yarit ci la maanaam yor réew wala yor lu ne wala responsabilité ne xaju sëñ Babacar Si daan na wax ne boo yoroo buntu lu mu xar-xar di nga jàll mais boo xamadee nag même boo ñëwee ci entreprise di def stage ñu ngi xool sa comportement lan ngay sol lan ngay doxee nooy xoole nooy waxee daanaka bu comportement yi jaalee sa stage am nga 100% pour ñu téye la ñoom li ñuy banaliser yar yëpp bu ñëwee ba desee lu dul jël si entreprise la plupart entreprise privée yëpp ku yaru la ñuy xool kon nañ ñu dimbali li xew Kaolack loolu métti nañu trop parce que américain la jàmbur la dafa ñëwoon fii dëkku sëriñam waaye nag ay du yem ci boppal borom noonu lay continuer aussi bu ñu ko saafarawul ñi ko def tamit nan leen jàpp rek li war si ñoom ñi def ko waaye nag sénégalais moom dafa tàmm bu dara xewee mu jóg ba loolu seddee mu ne waat teg ne waat sedd police beeg gendarmerie beeg ñëpp a ci am lu xew ñu jóg mu ne bu feraatee ñu fer comme géeju Sambara rek bu feree ñu fer loolu tamit war nañ ci jóg daal di anticiper sama français soriwul mais damay wax ne je préfère les signes avant les réalités lépp loo gis balaa moo xew am na ay signes yu koy wane
xam nga mag ñi dañ naan lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ci ngoro lépp loo gis bala moo xew rek am na ay signes yu koy wane ci signes yooyu li ñuy njëkkee nit war ngaa dund sa àdduna ba àdduna jeex te problème bu ñëw du la jaaxal parce que ci signes yi nga réglé say problème mais bu fekkee ne doo gis boo gisee oto bu signalé gauche doo xam ne gauche lay jàdd buy dal sa kaw doo ko yëg léegi daal li si des mooy ñuy góorgóorlu parce que ñu ngi ñuy dugalal nu mu tuddati wàllu jàngu diine bi ñu ngi koy dugal ci école yi macha allah ñu ngi koy dugal parce que man jàngu diine laa gëm te jàngu diine yar moo ci nekk parce que xadis bu ñëw daf lay yar defar sa comportement beneen waxu sagesse xikma boo dégg dafay defar sa comportement defar sa jikko ak nan ngay nekkee ci société bi kon loolu nañ ko wax nit ñi utal ko programme maanaam yar bi ñuy yar xale yi formation la parce que tey boo oowoon benn agent bu nekk Orange même boo koy saaga doo gis ci moom violence formation rek ko may boo demee ci banque bi da nga fa fekk jigéen joo xam ne boo waxee ak yow da nga naan kii de su ma soñoon mu doon sama jabar ndax comportement bi mu lay wan ak modestie ak humilité bi mu lay wan du xool ba xam menuisier nga du xool ba xam ouvrier nga du xool ba xam da nga takk cravate client nga ñëw nga mu jox loolu formation la rek yàggul sax parce que di nga def ci école bi 15 ans wala 20 ans nga dem ñu defal la benn formation boo xam ne 6 mois la kon bu ñu nax suñu bopp éducation bi mën nañu ko defal fii 6 mois wala 1 an pour xale bi yaru xam ne muy waxee xam fu muy toogee heure bu tëdd ba jotee nga dem tëdd bu heure jàng jotee nga dem jàng àdduna ñaara fi nekk jàng ak liggéey xanaa bu ko ñetteel mooy jaamu yàlla te liggéey bi da ciy dugaale kon su ko defee nañ ñu dimbali daal bu nu yaree du ñu gis violence mais bu dee yaruñu nag du ñu jóg ci violence boo xoolee tey sa kër boo amul fu la tuuti sa jabar du yaru te sa jabar bu yarul sa doom du yaru gis nga jigéen boo gisee jëkkër di ko terewul jabar ji de doom yi lay tere sa soxna loo ko tere mu tere ko xale yi waaye loo ko terewul du ko tere xale yi boo gisee ñu bëri duñ nangoo génn sax di dem si yenn milieu yi ak seen jabar parce que dañuy bañ ne su moom xësee ba mës a ànd ak sama jabar dem ak moom sorti waa ma ànd ak moom dem géej une fois bu xale yi ñëwee du ma leen ko mën a tere parce que seen yaay dinañ mës a wax ne leen ah man de seen papa àndoon nañ dem bar sàngam te su boobaa kon ñoom dinañ ko def loolu lépp ay xeetu yariñ la maanaam jamono dañ ne jamono bu nekk génération bi feeñ ci jamono bi day nduroog jamono boobu on est d'accord suñu jamono la ñuy dox mais nag nañ fexe ñu boole ko yar ak teggin ak nangoo liggéey bàyyi mais aussi tamit nañ fexe ba créer ñi nga xam ne gis nañ leen ci mbedd mi parce que la plupart kii def lu bon kii jam nit la plupart day naan doo ko jam ne wala mu tux ba réer doo ko jam mais sénégalais la plupart li ñu xamal ci sénégalais mooy mënul jam te amul lu mu jël nañu xool quartier bu nekk am na chef de quartier ba chef de quartier bu mu nekk rek chef de quartier mais nañu xool est-ce que moom chef de quartier bi amul leneen benn rôle bu mu war a mën a jouer bàjjenu gox bi tamit ci côté góor ñi bàjjenu gox tamit bu mu nekk bàjjenu gox rek nañu xool ba xam amul lu mën a jouer ci quartier bi ci wàllu jigéen ñi ci mu dem ci wàllu yar maanaam lépp lu ñu gis ci quartier bi ñu bañ a maslaa ñu dénoncé ko wax ko chef de quartier bi bu ñu xoolee ni lii kat xale yaa ngi koy jël mais jëmul kanam bu ñu gisee ku fay jaay sàngara wala ku fay jaay bon nañ ko wax chef de quartier bi ñu xool ni ñu ko réglé maslaa ko ci seen biir nag parce que Sénégal li mu xam balam laa yóbbu police il faut mu maslaa ci biiram waxtaan bu ñu mënee bàyyi ñu bàyyi bu ñu mënta bàyyi ñu indi police mais économie boo xam ne sàngara moo tax nga ne économie jaay yeneen rek moo tax nga ne économie mais économie boobu après da lay juralaat ay perte bëri na économie boo xam ne da lay jural perte te changement day wax ne jàngoro bu naree jur saafara bu naree jur jàngoro dañ koy bàyyi kon nañ góorgóorlu ba chef de quartier yi ci quartier yi bàjjani gox yi ci quartier yi ak ñeneen kilifa yi nga xam ne ci quartier yi ñu am benn rôle bu ñuy joué te rôle bi mooy éduquer ñu fexe tamit ba quartier bu nekk mu am ko fay jàngale koo xam ne am na xam-xam am na yar am na teggin mu jàngale ñu def ko formation loolu daal man gis naa ko ci waaw loolu daal gis naa ko ci wax dëgg yàlla. waaw suñu sëriñ El Hadj Bachir bëgg nañ lool ci intervention bi daanaka damay wax ni daanaka résumé nga lépp yow daal li naan amatul dara luñ ciy teg waaw kàddu yi rafet na lool wax ji am na solo lool.